أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ذي الغفران والكرم ثم السلامان عبد الخلق كلهم على الذي ساد في العراء والعجم محمد خير خلق الله البهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax tàmbalee ci nuyoo ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom dolli ko sàmm lool te may ko fa nu gudd ànd ak wér nuyu bu baax mboolem kilifay diine yëpp bàyyi wunu kenn siyaare Serigne Saliou Touré mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yàlla na fi yàgg lool te wér ñu ko siyaare ak njabootam ñu tal Cheikh Ahmadou Bamba Touré tudd nañ mboolem kër ga waaye nuyu mboolem kilifa yi nga xam ni ñoo fare fii ci dëkk bii di Thiès ñëwaat nag tey ànd ak mbokk taalibe yi jàmbaar yi Serigne Touba yi nga xam ni seen ngor ak seen jom ak seen passé ci Serigne Touba ku ne mën na koo xam ndax bis bii di benn fanu safar bañ ko dooree tey juróom-ñaari at ci ren ñu koy defal Serigne Touba bu ñu xëyee di màggal bis bi dañu xam nag bis bi la ñuy màggal ndax bu ñu xëyee dañuy ubbi ko alquranu karim daaw jàngal nañu limu kaamil fukk ak juróom-ñett ren ji itam ñu ngi soññee ngir bëgg liggéey boobu gën a yaatu ñuy xamal ñëpp ni incha allahu alquran ji moo ci jiitu xasida yi topp ci buñ ko yendoo ba ngoon nag ñu doog a jëm ci dox bi nag sëñ Mahamadou si wax na ko léegi doxub sant la doxub waajal la doxub gën a feddali suñu laxasaay suñu diggante ak Serigne Touba la kon dox boobu ñoo ngi ciy woote boo xam ne kenn génn ci képp koo xam ne sab xol Serigne Touba ngi ci rek da nga xam ne dox bii ñuy dox war na la ndax borom Touba yàllaa ko sant gërëm ko yonent yëpp sant ko gërëm ko mboolem awliyaullahi yëpp gërëm ko jinne yi ak malaaka yi ak sahaaba yi ñëpp gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul loolu yaakaar naa sax moo waral dox bi bañ ko wooteeg tey mel nañ yàggagul waaye xol yëpp a ko yëg te buñ ca àggee ku gis dëkk bi ni muy mel ñëpp daañu xam ne lii kat xol yëpp ànd na ci li ko waral mooy Serigne bi la mu waxoon ne wahabtali fil ardi was sama xubban wa ta'minan ma an nama Serigne Touba des ko bëgg ci suuf si bëgg ko ci asamaan si kon lépp lu ñu woote mu jëm ci Serigne Touba te muy dëgg faaw xolu jàmm ñëpp dana ko bëgg kon nag bis baa ngi noonu képp koo xam daal da ngay wax ashhadu an la ilaha illallah noo ngi lay woo képp ku yaakaar borom Touba nag Khadim Rasoul bis bi waroo ko sàggane benn yoon ndax bisu dox sant Serigne Touba loolu war na ñëpp ñuy soññee nag xam naa mbokk tay bi daañu ci jaar si mu gën a leer buñ ñëwee waaye képp kuy ñëw na xam ni liñ ci woote daal mooy ak dal yar ak i teggin kenn ku nekk buy ñëw mu ànd ak façon bu sell te xam ni Serigne Touba lu ko waaj defal lu nekk war na caa góorgóorlu ndax ngërëmam dañuy wut te kenn ku ko am ku nekk sa aajo adduna dana faju ak yu àllaaxira te yaakaar nañ ci dox bi lool kon nag ñu ngi woote bu baax day rëy ngeen yokk seen taxawaay bu baax a baax ren nag départ bi incha allahu ca poche de Senghor fa la ñuy jàngee alxuraan ji bu ñu xëyee foofa la ñuy xëyee ci alxuraan ji sëñ Layfu Kanji bu ñëwee dana ko yaatal waaye départ bi am R100 bi am Mbour 1 ak foofu ci cité Senghor ak Madina Fall sax ñu ngi leen di soññ bu baax ca daayira Xidmatul Xaadim bi nga xam ne si Cheikh Nawad moo ko jiite ba ci hôpital régional ñu ngi fay soññee ngir am na murit yoo xam ne nee nañu ren jii dañ fa amal ab départ kon fu waay taxaw rek na góorgóorlu bu baax fexe dog mbooloo moom fa gis ànd ak ñoom waaye bu kenn fàtte col gu weex képp kuy ñëw daal te man ko na nga fexe ba sol col gu weex boo ko amul nag nga xam ne amoo ko waaye col gu weex daal lañ ci taamu ngir bëgg lépp gën a sell gën a dëppook lislaam kon bis baa ngi noonu ñu ciy woo mbokki tali bi yëpp ñi ngi ko séqal ñëpp bàyyiwuñu kenn incha allahu nag ren ji daañu ci fàttaliku suñu ñaari mbokki tali bi muy ku ñuy wax sëriñ Abibu Sugu wàcc liggéey bu yàggul ak sëriñ Xaadim Bopp bokkoon ci biir liggéey bi yàlla dogal ñu jiitu doon ay jàmbaar ci liggéey bii kon ñooñu incha allahu danañ di fàttaliku ci ñaan waaye fàttaliku leen ci bis ba bu ñu doxee ba àgg ca maire ba itam ñun ñëpp ànd ak yar ak i teggin bokk àgg suuf déglu kaddu yi la ko tàmbali daal fi ñuy déparé ba fi ñuy ñaane nañ déglu ndigal topp ci ginnaaw jëriñ yi te xam ni coono bu rëy lañ daj ci liggéey bi te li ko waral lépp mooy bëgg lépp baax lépp tegu ci aw yoon kon ku ñëw rek na nga xam ni loo gis ñu koy defar rek ànd la ka koy taxawee buñ la waxee defal buñ la waxee bàyyi ngir xam ni ñu ñëpp ñoo bokk benn xol ñoo bokk benn yéene suñu te jëpp rek mooy wut ngërëmal Serigne Touba Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu